maa ngi jaajëfal nag maçon yi daara ji ak liggéeykat yi ay murid saadix ay murid saadix nongu daa jafe de nongu ga Ismaayila nonguloon baayam Ibrahim loolu di taalibe defal lii la yàlla sant tëdd bàyyi boo ma rendee ci kanam may janoog yow mbaa janoog sama xar kanam gi du daw sa yaram ba nga bañ a def ndigalal yàlla bàyyi daggee ko ci ginnaaw nga xam ne dooma dawal bëtu yërmande waaye gis nga ci xaqiiqa bëgg gi lañ ko doon reyloo moo tax ba mu amee intention rey doom ji rek yàlla annulé décret rey ko ndax bëgg ga yàlla rey na ko ca xol ba moo tax gis nga ab taalibe dëgg mooy koy doxee xaqiiqab Ismaayil du bañ baayam rey ko ci ndigalal yàlla te fekk ne bu koy rey jëmm ji bakkan bi la rey waaye xool niñ xamee ne gan ñaa ngi ñëw ñu jël seen guddi ak seen bëccëg yi raax ak peinture ak ba waxtu wi tëluña sax solo am na ñoo xam sax amuñu luñ sol parce que bii ñëw ay tenue de travail lañ indi topp action yi ba tëluñu koddaay yi ñooñu dey ah sori lewuma leen nag ñi doon liggéey ci jumaa ji ndax dëgg dayoo boobu laa ko jox ndax barab la bu ñu wàccee ay gan te man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu te bëgg nañ gan ñi bu ñu ñëwee nekk ci ay conditions yu baax te it soññaale murit yi nga xam ni dañoo am ay pàkk yu ñu leen jox ci barab bi ak ñi fi jëndal seen bopp ay pàkk nañ farlu ba balaa déwee ne kenn ku ci ne sa këru bopp gi nga am nga def fa foo mën a dalali gan bu ko ñëpp defee coonob dalaan bi day wàññiku te xool nga liñ jànkonteel ca koñ bee ma jógee boo baasee ñu ne baas baa ngi sakk suñ mbedd yi bu gaa yi taalee ci li ñu ne suñ oto yi duñ jàll tànku baas bi du tege sama peron tànku baas bi du sës saa miirub kër ci nii nañ ko àndale saa oto bi jàll màggal de daa baaxoo woon di xat moo tax ku nangul màggal gu xat danga xat ku xatul daal da nga nangu màggal gu xat ndax taalibe yi dañ leen a woo ngir jëmmi yàlla ñu wuy si ngir jëmmi yàlla rek waaye ginnaaw man waxoon naa leen ne dama am maam ju dëkk Daaru Salaam man ci jàmm rek lay dox waaw bëgguma sama kenn di xeex ak xuloo